asalaamaaleykum dalee na jàmm ci Désert nawet bi jeex na sedda gaa nga dugg si waaye tamit sàcc yi nag ñu ngi profité si sedd bi pour mën a dugg si kër jàmbur fu daal di fay sàcc la dernière en date dafa am benn waajoo xamante ne dafa dugg si kër sàcc fa benn forte somme d'argent ñoo ngi koy xayma lu toll si 1,5 million te it am na ay téléphone portable de marque yoo xam ne jël leen ko ak ay ordinateur caméra de surveillance yi nag filmé na action bi yëpp nañu dem seetaan image bi mais balaa loolu nañu leen di ñaan une abonné wu et like vidéo bi te yi ngeen paragé ko sur ce mën nañ dem. Vidéo de caméra de surveillance yi ñoo ngi nii nag mais malheureusement amuñu vidéo si biir kër gi extérieur beeg lañ am te it waa ji def lii dafa sol masque loolu moo ñu wane ne waa ji ko am expérience si mbir mi parce que daf ko leer ne am na ay caméra de surveillance yu fa nekk bañ nag ñu identifier ko moo waral mu sol masque bi dina jafe lool pour identifier mais espérons que dinañ mën a permettre pour ñu mën a xam kii def lii vidéo bi nag il arrive en ce terme ñu ngi leen ñaan encore une fois ngeen partage vidéo bi pour que ñu mën a identifier kii def lii te it ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce ñu ngi waate ba beneen jàngat sur Dakar.